waa tubaarikàlla macha allah li may nuyoo bi ma jullee ci yàlla sëlmal ci yonent bi sant samay ñaari waajur sama papa sama yaay ak sama yaay bi ma yar kewe seen daaleeg ma taa daale ma ci septième gaal kooku saay bu ma amee émission moom laay tuddee tubaarikàlla macha allah te saay bu ma ko tijjee yokkute rek laa ciy gis ak ndam ak sama sëriñ bi nga xam ne sëriñ Falloo ñu jàppale Baye Cheikh Abdou Karim borom Makarimal Akhla ak sama yaakaaru yaay bi sëriñ Babacar Si faagay demba mi ci jawaar tubaarikàlla macha allah. waa Dieynaba ba ñu gis la nga nekk jigéen te jigéen métti loolu nga gis jigéen di jaayante tey jii nga jël sa bopp dugal ko ci aar bi di ñafe lool nga nekk jigéen ju am jom jigéen ju moom góor tey jii mënoon nga ne tey jii aar bi dama ciy dugg dama bàyyeeku noonu yaa ngi dundal aar bi di teg aar bi foo xamante ne tey jii képp ku la gis dalay naw ñee la torop tey noo def ba dugg ci aar bi. waa tubaarkàlla macha allah loolu soo ma ci laajee dama ciy sawar a tontu parce que loolu avec plaisir sama yaay bi nga xam ni moo ma yar moo ma dalal baa muy ajaratu kewe seen yaay Omar Seen ak Ndey Seen kooku nu ma mel ginnaaw yàlla moom la moo doon dem di ma yóbbu day toog tubaarkàlla ñu teg ma ci 16 boobu 9 ans laa am macha allah lu muy def jiital ma ci woo ma naan ma nii la ak nii ba tey réccoo ma ko seen daaleeg ma taar. kon tey jii mën nañu ne la affaire bi doon la deret la. deret la waaw. sa yaay. wàcc ba ci yow. kon daanaan nga kenn du ko naataat. déedéet. Dieynaba tey jii ñu lay laaj li nga xamante ne mooy tënk rek li nga xamante ne moo la gën a neex ci aar ak li la gën a metti ci aar. waa tubaarikàlla macha allah li la gën a metti ci aar moom loolu mooy sooy soog a commencé di nga gis bu ne di nga gis ñu lay siis di nga gis ñoo xam ne mooy loolu noonu mais li ma gën a neex ci aar mooy loo ci am day barkeel parce que yaa ngi ciy teral say waajur te man samay waajur rek a ma tax di sonn ñoo ma tax may dugg ci aar di ci daj lu ne di ci gis lu ne mais macha allah day metti rek mais dama ciy génn nag parce que saay bu may dem damay tàllal samay loxo ñu ñaanal ma ñoom rek laa doy loo. waaw Dieynaba ma jigéen am na fu muy toll day soxla jàppale est-ce que yaa ngi am ku lay jàppale fii ci Tëngéej ak ci bitim réew ak feneen ak feneen. non non xam naa nag yeggseegul mais xam naa léegi mu yeggsi parce que xale laa di soog a dugg ci aar incha allah. waaw waa Tëngéej kon boo leen gisee nii war ngeen mën a jàppale ki nga xamante ne mooy Dieynaba moom nga xamante ne mu ngi yóbbu couleur Tëngéej fu ne di ko wane kon yéen ñi nga xamante ne yéen autorité Tëngéej da ngeen génn jàppale Dieynaba képp ku ci mën a jàppale nga jàppale ko ndax jigéen la day dimbali waajuram ci liggéeyam bii muy def nii Dieynaba tey nga war a jug ci bis bu rëy amoo fenn foo dem nga ñëw ba ci Tëngéej ne la waa xorom Tëngéej yéen laa ko jox muy le 11 nga préparé ba mu bis bu rëy boo xamante ne sa jour anniversaire la nga war a mën a génn junjun bi génn lépp jàkkaarloo nit ñi. waa déggal loolu tubaarikàlla daf may neex soo gisee yóbbooguma ko fenn nag parce que fi nga xam ne fi laa yaroo muy jàmm gën fii nii sama yaay nekk dëkk fee dama bàyyi lépp foofu laa koy indi muy fii nii ngeen ma fekk si te incha allah boo leen di del si fii ngeen may fekk si waat parce que man fii laa yaroo sama lépp jàmm gën la sama lépp jàmm gën la samay xarit ak samay àndandoo ak ñëpp ñu ngi fi tubaarikàlla au passage may nuyuwaale groupe jéegu fres bi nga xam ne ñooy jàppale ginnaaw yàlla VIP bëgg VIP doyloo VIP tëj seen groupe bu rëy ne ñooñu bàyyi ñëpp ne man rek maay seen géwal groupe nopp sa jëkkër tubaarikàlla macha allah ku ci mel ne nday nogay ñaa chéri Yunus yaay daaxa waaw chéri maam misaan tubaarikàlla macha allah nday ami bàyyiwuma kenn Xadi Njaay yaama ku lim da ngay jum wala doo matale ñoo bëgg géwal VIP yamale wuñ ko ak dara. la 11 décembre incha allah fii ci Tëngéej jàmm gën fii décembre ci Tëngéej ci teer bi jour boobu noonu maag sama orchestre nañu xalaat lu ne loo xam ne rek tubaarikàlla macha allah nga xam ne doomu géwal da ciy waxtaane di ci fo di ci jooy nañu xaar lépp ndax man tubaarikàlla macha allah li may def don la dama koo doon bëgg ko man ñi ma doon fekkuma leen fi maa doon samay maam kon nag mën nañu yaakaar ne jour boobu noonu sa yaay war ngeen mën a lu neex seen daaleeg ma taal daali ma ci septième gaal kooku moo ma dàq taa su ma dalal baa te bu ci kanamee léegi di ngeen ko gis. waaw kon nag yéen a ko déggandoo Dieynaba ngi noonu kon bis boobu war naa doy waar yaay ak doom mën a jàkkaarloo xale leen ko jour anniversaire u Dieynaba ah waa Tëngéej nag seen doom mu ngi noonu da ngeen ko war a dooleel Dieynaba tey jii bu ñu nee anniversaire war nga am nit ñi nga xam ne ñoom nga ko tuddee. waa déggal loolu. ñi ma ko tuddee kanakal lay doon waa ku ci mel ni nday misin tubaarikàlla kooku Mariam Diop Seck la ñuy woowe yaayam giran bi ci mbaaw sama waa ji aawa yaay première dame waaw ku ci mel ni moom ak Omar Gueye géwél bi gën géer ko nga xam ne barki démb ba mu langee Arafat mel ne baxul xóotu bital bu ñu rosee lañ set tubaarikàlla macha allah ak sama naar bi nga xam ne marché la nekk ñu koy wax kumba waaw tubaarikàlla macha allah ñooñu maa ngi leen ciy woo ak Alsaan Bay géwél muy Alsaan Mbaye
les VIP bëgg la bëgg jéena ba mu jeex bëgg yaay jéena ba tubaarikàlla macha allah tamit xeer bu teye sàqet da cay daro Cheikh Fall chéri Tako waaw ak sama rakk ji Ndey Faatu nga xam ne kooku ajaratu Kine si la ñuy woowee yaayam Pend si la ñuy woowee yaayam tubaarikàlla macha allah aw si la ñuy woowee yaayam mbokkum yaayu Amina sama waaji mu doyloo si diggéey fa Demba mi ci jawaar sama rakk jooju tamit ci tuddee la bokk incha allah bu soobee yàlla waa dégg loolu daf may neex ne ko Ndey Misin lu mu baax baax du dab ndayam lu mu baax baax du dab ndayam Ndey Misin lu mu baax baax du dab ndayam kombe doom ma laaj li tax jéeg bi may jiin di togg ci mbana di yàq ci booli way way yàgg na lu mu baax baax du dab ndayam xoolal Ndey Misin mooy sama waay way way yàgg na ne mbokk bu ndayum soda sama waay way wundeelu na mu judd ni mu juddo mage ni mu mage jëfe ni mu jëfe ne ko dindil ne ko dindil ne ko dindil la nga defoon na ca gën yàlla noppi na ne ko dindil lu tax man ki may jiin wayuma ku banu wayuma baadoo la te wayuma rëpp jëpp ndaa naan bii lay nokkasal maam bu leen bàyyi nokkasal maam bu leen bàyyi nokkasal maam bu leen bàyyi kon aaya waaw loolu neex na loolu doy na waar ku nga xamante ne jéena ba nag jéena ba yëngal ko tëngee jëngu na de tëngee jëngu na déggal li waaye jéena ba kenn tamit sa ñaari xarit tubaar laal nga laalaake sama kii bi kombe tubaarikàlla macha allah lam fal babel murid diina sama waa ji nee naa moom mën naa laal mais kenn du laal léegi laa ko fi bomb ba xas ko ba mu ràpp wax ko lu ma neex te terewul mi ngi nii bu ñu bàkkee day mel ne dëgg neexul kii yaayam moo ma bàyyeeg moom barki yonent yàlla Muhammad seex mu ndaw mi tamit kii sama frère la tubaarikàlla yaayam maamam ak sama maam bu góor ñoo daan ànd ca tëngeej bu njëkk ga HLM bii mooy sama 3e émission yoo xam ne moom mii moo ma ciy dar te émission bii ma def tey mooy 7 yoo xam ne defagum naa ko tubaarikàlla macha allah waa déggal lii ak dija góodu ay foo sama waa ji lu mu jëlul baaxul jéena ba ñu gis la ngay dem ci xew yi di dem ci ngénte yi ak laabaan yeeg yooyu yëpp tey jii est-ce que yaa ngi gis sa bopp ci xew yeeg yooyu waa tubaar fakàlla macha allah parce que li woykat bi woy rek ñun ay xale lañ amaguñ dara tollooguñ fen amaguñ dara ci aar man pour man sa ñun mënaguñ dañuy jàng li war a ñëw après ci kanam dañuy ñaan gudd fan ak wér-gi-yaram yàlla musul ñu ci cat surtout li ñu nekke tant que bàyyiwuñ ko aar dara jommuñu ci mën nañ cee dégg fu sori muy lii waxtu yu juróom ak say waajur segam loolu yaa ngi koy sabablu rek ñun ay xale lañ pour man amaguñ ci aar dara mais li war a ñëw nag après mooy dàq incha allah lépp dina ñëw kër yeeg tukki yeeg oto yeeg tubaarikàlla macha allah léppay dikk waaw. tey jéena ba ñu gis li nga way fii nii xew boo ko way mu wàcc. laabaan boo ko way mu wàcc. ndax lii tamit piir ba jiir la. tey jii ku la doon jot pour soxla la ban numéro lay tàpp ñu laaj. waaw tubaarikàlla macha allah boo bëggee jot géwél VIP da ngay def 78 553 02 70 boo wootee jot géwél VIP tubaarikàlla macha allah 553 02 70 maag samay gars yi ñu ñëw foofu wàcce ko ba mu mel ne mbax la xotti bital bu ñu rosee lañ set. loolu laa wax. VIP da ngay tàpp numéro boobu mu daal di lay defal. tey jii jéena ba ñu ngi nag ci biir Tëngéej mun ñu tudd te xam nañ ne am nga mag boo xamante ne dafa féete woon ci yow di la jàppale. tey jii gisatoo ko. ndeysaan kooku nan lay def ci yow. waaw kooku sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay yàlla na ko yàlla yërëm xaar ko àjjana su sedd ci kawam sama rakk jooju bu fi nekkoon tubaarikàlla macha allah mënumaa wax ci moom sax kon émission bi du yegg dama koy ñaan mu xippee àjjanay firdawsi. waaw jéena ba kon tey jii bu ko defee tamit dañuy defaat deuxième partie rek après ñu ne dem sa yaay mu ngi noonu di préparé ndax moom it da lay jàppale. waaw sama ñaari yaay yi fa Njaay ngi ne toog Njaay Taala Bakar Koddo Mama Njaay Penda Joojo mi ngi noonu toog kooku mook fa Taala mi ñuy jooy te noppeeguñu ñoo bokk ndey ak baay macha allah tey du yomb ndax da ngeen ñëw ci ëttu géwél yi. léegi nag kon dañuy def deuxième partie. bu ñu defee deuxième partie mën a dem xool sa yaay ndax mu ngi préparé wu pour moom it
moom mi boppam ndax loo dëkk rek moom it da koy daal waaw tubaarikàlla sama yaay jooju daal ma ci septième gaal yaay Omar Sène chéri ma Ousmane ak Mouhamed ak Baye mi dikkee ak Mandir ak Pa Kase kooku macha allah ginnaaw yàlla lu ma mën rek moom la sama yaay ji gudd fan rek lañ koy ñaanal ak wér-gu-yaram ak sama mag ju jigéen ji nga xam ni moo ma daan defal lépp nday seen suñu xalifa général boobu nga xam ne mooy njëkk a juddu njëkk a baax mbokkum yaay soso gàlle waaw tubaarikàlla macha allah lii nag moom sama mag ji laa koy may nday seen yaayu ma dikkee sama mag ji nga xam ne daf maa bëgg ba bu bay xool duma cof dama koy ñaanal yàlla defal ko jàmm gudd fan ak wér-gu-yaram macha allah ñi mu doonu fekku leen fe ne ko kon taaw du naan bu taaw naan ne ay rakam a gees taaw du naan fa tubaarikàlla macha allah asalaamaaleykum yéen ñu baax ñi fi nekk ñëpp maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant li ma mën a wax nag ci sama doom ji yimbel koo njéema xadi ndoy anta saar ma lambay mbéri mbéy ma ci xandi ndandi maaya caaraak bi gaan jeey jooy oto jeey ma caaru ngoone ma ci xasar na sa maam Demba Fatim Daraame nga gatirat nu ne jinne ci ngurnguree lu nu ngay la nu fanaanoo dama ko yar dama yar yaayam mu fere ci sama gannaaw gi sama tante may ma ko doomam gaañu ma delloo ko jay na ba juddu mu remplace ko fa tubaarikàlla macha allah te mësu la def deli mës la wax deli mësuma jommal mësuma jaaxal bëgg ma yërëm ma di ma toppatoo di ma seet di ma yónnee alalam it ca nam ko neexee bëgg ma lool may fuloo dama këram rafet dama biyam fa tubaarikàlla macha allah nag mu baax ndax juddu kafe la borom a koy sukarool bokkam baax ndey baax baay baax ci sa bopp moo ma ko gënal jay koy wekki njoowaan dangaa yaakaar féex lu ba suba ma di ko sant nag di ko gërëm di ko ñaanal yàlla aar bii mu dugg yàlla na ko ci lu mu may lu gën a kawe njortam lu mu bëgg ci aar bi de yàlla ndaxte soo lekkul bàyyi sa ndey du yaayam ay càmmiñam bu nu amee bés moo ca gën ku feebar mu faj la di jënd ordonnance di joxe dund di fay appartement dund bu ma doon góor de ndax ku ni bu ma doon góor boo doon góor it doo faj gàcc waaw fa tubaarikàlla macha allah di ko ñaanal yàlla fu mu bëgg a yegg yàlla na ko fa yàlla yeggale di ko wax ni ko nag ak li ma gën a neex mooy magam ji mu topp muy ndey seen sama taaw bu jigéen fa tubaarikàlla macha allah nu yar ko mu yar ko ñun ñëpp nu nekk ci kër ga tubaarikàlla macha allah mu xool ci ndey seen jom ji ci moom xool yar bu baax bi ma ko yar maamam bi ju bokk sama yaay ndey ak baay daana wax ni ndey seen sa yar moo ma neex moo tax jay na ba yow laa koy jox te ñoom ñëpp maa leen yar fa tubaarkalla macha allah jaaxaluma nag wëndeelu wunu taxawaalu wunu karabaane wunu ni ngi ci am jom ak nangu liggéey. loolu li sama yaay wax rek. waaw tey jii jéem a nee na ma baax bi mu yor moom nga yor te lépp ci yow la ko jëlee. waaw loolu ñu mën a may loolu ñu mën a may xam nga fa tubaarkalla macha allah dafa tudd ku baax. fa tubaarikàlla macha allah muy sama doom sama géer jur ko Maram Jóob Sekk bokk ak Astu Sekk mi jur sëñ may soor benn baay kam yaay mee jur bee giran mi ci mbaaw te juddowaatul
noobul ba Herbert Sarr mu tudd Anna sant Mbindi tubaarkàlla macha allah kon jaay li mu wax rek moo tax ma ne ko dundal dundal ba moo neex la sa dund gi am na njariñ doo ñoom te dunu yow du yàgg ba ngay ñoom nu roowul ak ñoom doo bokk ak ñoomu fabin baax ndey baax baay baax ci sa bopp moo ma ko gënal jay dundal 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 ba mu neex la sa dund gi am na njariñ jay xaaraani taw teca doom toy too caca ko gan ñeena may malaalo wariñ di fay na ko jay ne dundal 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 ba mu neex la sa dund gi am na njariñ da xoolal daayu daaw gi yaa ko lakk jay dun gi yaa ko lakk jay na ba coow li ya ba doo ñoom te dunu yow du yàgg ba ngay ñoom nu roowul ak ñoom doo bokk ak ñoomu jëliñ dama ni baax ndey baax baay baax ci sa bopp moo ma ko gënal kiwee sama yaay dooma la ci li tax fajang de mooy yaay yam ba mu neex ñu dara du ko dindi waaye mbokk bu ndayub Fatou Njaay kat way way yàgg na kombe dooma la ci li tax doom da yam da ca dëgër su koy nampal da koy téen yaay boo yaa ngi may xool dàq naa ñi ma amoon ngir yow yaa ma ko jaral ba ñu bandoo ne ma yàlla yow a tax yaa ma ko jaral nee leen sama yaay ji yàlla na gudd fan ku ne amin yàlla na gudd fan xoolal dooma laaj li tax na loxo yi daje su ma koy wayal xoolal daf may neex doom da yam da caa dëgër su koy nampal da koy téen xoolal kiwi sama yaay dooma laaj li tax waaye mbokk bu ndoyub na koy juuf kat way wayaa gënam mu tudd ni mu tudd ma génn mu ma gé jafe ni ko jafe nee ko kombe xam nga lu ma ko nawee est-ce que xam nga lu ma ko nawee lay la laax nee ko jikko ji laa ko nawee waaye yar gi laa ko nawee xoolataar bi laa ko nawee yaay booy yaa ngi may xool sa juddu bi rafet na ba noppi te dootu ñaaw doo ñoom sax te duñu yow du yàgg ba ngay ñoom nurawul ak ñoom doo bokk ak ñoom mi feem kombe bu ko génn piis nañ la xool ca kaw lii lépp maa ma ko waral yaay booy yaa ngi may xool lay la laa xoolal yaay sama yaay su ma jëndee Tëngéej may ko sa kasim muy war di taba nee ko xoolal kon aya waaw loolu rafet na sax waaw kontaan nañ nga xamante ne jéena ba sama xol sax tooy na waaw tuuti rongal liggéey bi ndax lii yombul ndax nag li nga bàkk fii sa yaay bàkk ko ci yow te nag taasu fan yi maa ngi leen wax leen bëgg naa ngeen xool neer yi ñuy taasu waaw nag suñu yaay ji fa mu ko teg waaw kay taasu fan yi tegatoo leen yow sax da nga tiit bi weer bi nee der gis naa da nga ne xulli yéen a ngi xool xaalis bi rek man meer bi bi mu nee der da nga tiit dama la gis ma xool la taasukat yi bàyyi leen xaalis bi di xool nee nga leen doon taasu teg ko ci tànk billaay bi for na de ñu ngi leen di sant nag di leen gërëm ñu ngi ñëwoon fii ci Tëngéej ànd fekk waa Kaay TV bi nga xamante ne mooy télé bi mucc ay télé bi nga xamante ne moom la ñëpp di l'international di leen jox kat di leen jox le 11 décembre jour anniversaire bi Dieynaba looy tàggoo ñu daal di koy tëjee. waaye tubaarikàlla macha allah mënaguma tàggoo di jégoo tubaarikàlla macha allah ñii buñ ma seetsee may téye volant bi damay dugg ci sama taaw yaay bu góor bi Omar Sène tubaarikàlla macha allah yaayu tubaarikàlla ko kéwe la ni woowee yaayam kéwe mam fàjjang ay yaayam mam fàjjang pendu xulay yaayam pendu xulay yimbel koo njéeme xarindoy Anta Sarr ma lambay mari ma ca xànne naan day tësi chéri yaa faat suñu mag jooju nga xam ne moo ñu teree dof tubaarikàlla macha allah samp fi sama yaay ji nag te macha allah léppam di ñëw di ko fi fekk suñu mag ju góor jooju dañuy ñaan yàlla guddal fanam wéral cëram ci barki yonent bu tedd bi waaye Fa Ndiaye dañoo bëgg tubaarikàlla macha allah nga wax ma sama yu baax nag yow xamante nañ wax ma sama yu baax te bu jógee foofu nag dañoo bëgg yow kii DJ Zo xaw ma DJ Go
tubaarikàlla macha allah dañoo bëgg ñu laal ci Maodo Mbaye Malick tuuti rek kooku mooy borom Thiès moo ñu jàppale xeer bu tëye sàqet da cay daro ak Alsane Mbaye géwéli VIP Ndiaye Talla Bakar ko looy wax ci Maodo. Maodo caat dafa baax ku yónni yool Maodo Malick Oumy Diouf ay yaayam Oumy Diouf joor ay yaayam joor Penda Sall ay yaayam yimbel koo njéeme xari ndoy Anta Sarr mala mbay mbéri mbay mbiram xandar na daalu ma ñag faal ko jëkka jin sa xandi laa di bàyyal Maodo Malick kenn du moom mbay dogo moo baax borom baay yu baax ba sa Tiwaawan yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla guddal fanam barke yonent bu tedd bi nit ku baax ngi noonu nit ku am ci mooy góoru Seynou Mbay di góoru ndikk du góoru Aseetu Mbay billaay soxna njugaay yaayam Oumy Diouf ay yaayam billaay barke seex laaw la ci at mbay dogo ma sa sincère kenn du moom waaye yàlla moom baax na waaye day suñu xol sedd na si Maodo Malick suñu xol sedd na si Maodo Malick suñu caatum yaay moomu yal na yàlla guddal fanam wéral téeram kor xadi ñang Oumy Diouf kañ la ñuy woowee yaayam Oumy Diouf joor ay yaayam joor Penda Sarr ay yaayam Penda Sarr yimbel ay yaayam yimbel koo njéeme xari ndooy Anta Sarr maa lambaay mbéri mbay biram xandar na daalo ma ñang paal ko jëkk jin sax andi ndaani maaye caaraat jay yigaan jey wata jey maar caara ngoone ma ca xasan na ngunju kodd weeg ji njaay ma dikke samba ndaam xaar njaay sa maam siini sekk biram yaari paar ya des sa mbir góor foofu rek la nu mën a yem fa tubaarkàlla macha allah Maodo mi nuy wax tubaarkàlla macha allah suñu ñaari baay yee bokk baay man Tiwaawan laa dëkk ca koñ jàkk ca kër Momar Gueye Fari Mbaay lii may def nag lii jay na bay def dama ko daan def waaye sama doom ji góor ji nga xam ne moo ma riik moo ma ko tere yaay demal màkk ma ni samay tànk day metti mu ne kon loo bëgg na laa defal waaye yi aar yeeg yi dootoo ci demati fa tubaarikàlla maasa fu la daan voyagé am naa Casamance fukki at ak juróom am naa Nouadhibou bi ñaar fukki at yàlla waaw tubaarikàlla maasa allah muy Omar Sène moo ma tere aar bi waaye man aar bi rek laa xamoon waaye sama doom ma ko tere te ba ma ko tere daf ma ko dëj ba léegi lu ma ko dëjee dina ma jox dépense ba mu doy dina ma jox rosengom dina ma jox argent de poche bu ma feebaree mu faj ma kon yimbeel koo ñeme xari ndoy lu mu bëggal boppam yàlla na ko yàlla def Maodo Malick nag dañ koy ñaanal yàlla rek fu mu bëgg yàlla na ko fa yàlla yeggale fa tubaarkàlla macha allah bëgg na ay jigéenam bëgg na ay ndeyam bëgg na ay magam keroog ba sama yaay gaañoo dafa ñëw yëkkati junni yu bari teg ci suñu loxo kon ma ni jinne ca ngurngure ngay la nu fanaane waale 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 wal jàpp me yimbeel koo ñeme xari ndoy yow loo baax du doy Oumy Diouf fay sa yaay yal na yàlla guddal seen fal di ci dag nag sunu gune yu góori kër yi tubaarkàlla macha allah ka cay jiitu muy Badara Moussa Sène sunu mag sunu rakk jooju Ousmane Sène sama papa tubaarkàlla macha allah. Tombe ni ngi lay gërëm di la sant danga baax bëgg jay na ba bëgg lu jay na ba am fu lu jay na ba nii bëre te nga yaa ngi ci ginnaawam daw benn yoon yal na yàlla def sa liggéey barkeel yow Penda Mbaye ni ngi leen di ñaanal yàlla seen liggéey seen télé bi yàlla na sut ci télé yi yàlla na sikki ni digg bi suuna law leen di naat waaw foo leen bëgg a yegg yàlla na leen fa yàlla yeggaleel ndax lii dafa neex lii dafa fort de dérangement bi ngeen def dafa fort kon nag boo leen déranger ñëw ba fii ñëw jay na ba samay caan mi nga xam ne gudd fan rek laa koy ñaanal ak wér gi yaram barki Sidi As Malick si barki Sëñ Babacar si yàlla na ko yàlla defal mu tudd nag sama doom joo xam ne day sama xol tubaarkàlla macha allah Maram Diop Seck jur ko Maram Diop Seck tubaarkàlla macha allah giran mi ci mbaaw kam yaay mi jur bee moo soxna Astu Seck ñëw bokk ndey ak baay barki dem bi ma langee tubaarkàlla macha allah junni yi bale la ma yónnee fii te bu ma ko yónnee danaa ko jël ndax maa ko moom sama papa rey xarum tuddam te wàcceekuuma nag benn yoon fu mu bëgg a yegg lu daa xale yi fu nu bëgg a yegg yal na leen fa yàlla yeggale ci dara jëy ma ak ci tàll waa tubaarikàlla macha allah kontaan naa wallahi kontaan naa sama xol bi dafa sedda sama yaay bi mu nee der nga xam ne macha allah daal am na loo xam ne daal ci doon lay nekk te li nga wax léegi rek xale yi nañ jàngiwaat taasu ndax moo tax man fu ma leen fekk dama leen di fital ndax man taasu démb laay taasu waaw taasu démb laay taasu man dama koy riij daj ko mu daju yónni ko mu dem tubaarikàlla macha allah waaw loolu laa wax